mbokk yi li ñuy jiital ci sunuy kàddu mooy jaale sunu mbokkum jullit waaye di suñu mbokkum imaam muy al imaam Moustapha Guèye mu doonoon kuñ miinoon ci waar wi miinoon ko lool ci télévision bi ñuy wax RTS waaye miin ko ci rajo mu liggéey liggéey bu am solo ci waar wi yàlla fay ko ay jëfam te gërëmal ko ko waaye nag jéggal ko ay rëcc-rëccam yàlla ko yàlla teeroo yërmaane te laalu ko ak njéggal foofee mu nekk ci barsax te defal ko mboolem jullit dafa nekk yépp waaye di jàll ak a mastawu mbokk yi nga xam ne yàlla dafa dogaloon ñu jógee ci seeni béréb jëm si woon Touba wala boog ñu jógee woon Touba doon dellu ci seeni béréb te yàlla mooy seeni bakkan ci jamonoy màggal gi ñu ñaan ñoom ñëpp yàlla yërëm leen te jéggal leen te yiw wi nga xam ne moom lañ doon dabu si seen borom moom seeni bakkan ci yoon wi yiw woowee yàlla bu leen ump foofee ñu nekk ci seeni bàmmeel mbokk yi nag li ñu bëgg a waxtaane tey mooy dëkk bi di Touba mbokk yi Touba dëkkub Cheikhul Khadim la boo xam ne yëmut ci moom ak yeneen dëkk yi ci des ndax suuf la soo xam ne yàlla ko tànn ko jox ko Cheikhul Khadim ci coobare boppam yaakaar naa ne loola waxtaane nañ ko lu bare bari ci ay xutba mbokk yi Touba Cheikhul Khadim fekkul mu doonoon suufi maamam mu doon ko ci ñoom Touba Cheikhul Khadim fekk ko mu doonoon suufi baayam mu donni ko ci ñoom suuf la soo xam ne tànneefu yàlla la suñu borom bu ko tànnal jox ko bi way juróom di génn àdduna ma nga Mbàkke Kajoor ñu jële ko fa yóbbu ko deqali denc ko bi way juróom génnee àdduna at la fa toog taxawal yoonu murit toogaat fa at jóge fa ñëw Mbàkke Bawal gi nga xam ne mooy suufu maamam mu ganee fi jamono moom ci boppam mu dellu si fi di doxal yoonu tarbiyaam ba mu demee ba foofa lam fa bëgg a def xajatu fa mu ànd ak mbooloo mi mu àndal génn fa ñëw ci penku Mbàkke Bawal sanc fa dëkk tudde ko Daaru Salaam muy këru jàmm këru mucc mooy dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim njëkk a sanc ba mu jógee Daaru Salaam Touba la ci teg ginnaaw bi mu sancee Touba yi sancaat na yeneen i dëkk ndax sanc na Daaru Xuddoos sanc Daaru Rahman muy fii kër Serigne Souhaïbou Mbacké nekk sanc Daarul Minan sanc Daarul Mannaan waaye sanc Daarul Alimul Xabir muy fi ñuy wax Ndaam tey yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne dana sanc Touba ba noppi door leen sanc mbokk yi waaye daf daa wax ne dëkk yi ma sanc yëpp Touba ma ci gënal buñ ko laajee ne ko lu tax Touba gënal la ci dëkk yi nga sanc mu ne pas-pas bi ma fi indi mooy daw nit ñi ak daw li ci xol nit ñi mbokk yi dëkk bu mel nii nag kenn ku nekk xam na ne ab dëkk bu fekkee ne yàlla daf koo tànn muy suuf su tedd jaamu fa yàlla mën naa ëpp tiyaama nga jaamu yàlla ci beneen béréb bu dul moom waaye mooy fa yàlla mën naa ëpp bàkkaar nga mooy yàlla ci beneen saneen suuf su bokkut ak suuf soose lu mat a bàyyi xel mbokk yi nëgën sii daaw bi nu màggalee ba noppi dafa am fii ci dëkk bi nit ñoo xam ne dañoo jóge sowu màggal si tant seeni tant ñaari fan yi màggal gépp ñu nekk fi am fox ak i caaxaan ay taasu ay taggaate ay yebbi di takk ay or ak tekki di soloo ko summiku fa mu nekk ñu nekk ci caaxaan ñu nekk ci bi nu màggalee ba noppi am ay imaam yoo xam ne def nañ ci xutba wane ne lii taxul woon ñu wooteel Cheikhul Khadim ak sant fii ci dëkk bi dañoo bëggoon mu doon cant koo xam ne cant gu sell lay doon jaamu yàlla mooy ne ca bopp ba mooy ne ci digg bi mooy nekk ca mujj mag ñi ko wooteel ci dëkk bi loolu moo doon seen pas-pas ñu dem nag ba tey jii màggal ñu jàppe ko folklore jàppe koy caaxaan jàppe ko mbumbaay jàppe ko am fox ba duutoo xam lu muy nuru jamonoy màggal da ngay gis vidéo yi tasaaroo am pecc am tëgg ay caaxaan ay
loo takk ci or mu naan tey nangami kilo laa fi indi nangami valise or laa indi nangami valise yére laa indi ñu di ko filmer di ko dugal ci internet bi nit ñëpp naan lee Touba lay xewe kenn ku nekk xam na ne rafetul. moo ne daaw biñ ci defee xutba ba noppi am aw nit wu dëkk fii ci dëkk bi au lieu ñu wax ci lii imam yi di dénoncé waaye ñu wëlbatiku di dal ci kaw imam yi naan leen da ngeen ëppal li baax waxu leen ko yéen xanaa li baaxul rek ngeen di wax moo ne li baax ëpp te waxu leen ko. mbokk yi saxaar gi accès heure soxlaalul kenn saxaar gi tardé moo soxlaal nit ñi lan moo tax mu tardé loolu la ñu war a wax lu tax saxaar gi tardé waaye saxaar gi ñëw heure moom mu taxaw naan saxaar gi ñëw na ci heure waaye saxaar gi lu tax mu tardé loolu la ñu war a wax. li baax dafa war a baax noonu lañ ko bëggee li baaxut lañ war a wax ne li bokk ci waaye ca kaw imaam yi lañ dal di leen wax yu ñaaw te ñi leen koy wax ci biir dëkk bi la ñuy dëkk moo ne lu mu jur ñoom ña ko doon def daaw dañ leen a dooleel ren bi ñuy ñëw lañ defoon dañ ko doublé ndax xam nañ ne am nañ ñu leen dooleel ginnaaw ay imaam dal nañ ci seen kaw ne leen nii ngeen di màggale ci dëkk bi taxul woon Cheikhul Khadim di woote ñu dal ca kaw imaam ya ñoom xam nañ ne am nañ ñu leen défendre moo tax ren bi ñuy ñëw lañ doon def dañ ko yokk àgg ci aw jigéen ko góor dajee ci nekk amee seen i gënd yu mag di tox sukaret teg seen a musique bi di dal góor ñi jigéen ñi ne ci biir néeg bi bu ma kenn wax ne ma mbirum roq la wala yëfi biir néeg la ndax dañ koo filmé dugal ko ci biir internet bi nit ñëpp a ngi jàkkaarloo moom ñu ngi koy fekk ci biir internet bi ñëpp naan lii Touba lay xewe ci bis boo xam ne dañ koo woteel Cheikhul Khadim te boo waxee ñu ne lu tax nga wax. mbokk yi dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad daf cee sonn li fi Cheikh Abdoul Ahad dindi bi nga ko fi dindi fekkoon ne booba Touba lépp lu ñuy def ci dëkki taax yi dëkk yu mag yi lépp lu ñu fay def ci ay safaan ñu ngi ko doon def ci biir Touba Cheikh Abdoul Ahad da xëy fii ne yu yëpp day dañ ngir lan dëggal baatu way juróom wax ndax keroog bis bi ñu koy jox aw tur sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam la woo yebal ko mu war koo jox aw tur waaye dafa bokk ca yem ko doon dénk daf ko wax ne ndaw gan googu ngeen di jox aw tur lay ku ma am ci moom yaakaar la yaakaar yooyu nga xam ne Cheikhul Khadim daf koo amoon ci Cheikh Abdoul Ahad nag dafa bokk ca yaakaar ya setal gii mu ko setalal dëkkam bi ba génn ci mbooleem ay ñawte fii fi nekkoon. mbokk yi tey jii ñun ñii di ay ndaw ñëpp ganee jamono ci dëkk bi jànge fi yaroo fi defe fi lépp ba xëy samp fi kër doo dox mukk ba gis ci mbedd ku yor méego cigarette di dox mën ngaa nekk ci dëkk bi ba mesure samp kër te doo xam sàngara doo ko xàmmee xamoo ay boîte de nuit xamoo ay danse yi fecc amu fi am tëgg amu fi sabar amu fi dara amu fi mbokk yi loola bu amee ci dëkk bii liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad la liggéeyam boobee nag waru koo liggéey ba tey ñun ñi ko fi wuuti nag taxaw ngir yàq liggéeyam booba dañoo war a sof fam yemoon dañ faa war a sof waaye mboolem li fi Cheikh Abdoul Ahad dindi woon ñu ngi koy seetaan mu tàmbalee dugg ci dëkk bi moo ne mbokk yi ñii may tudd nga xam ne dañuy ñëw di jógee Ndakaaru ñëw di màggal si bu ñëwee tànt seen tànt di fo ren jii am naa ay information yu wóor ci ne dem nañ ba invité yi ab góor jigéen boo xam ne bu siiw ci réew mi la ku fi am aw tur la ñu invité ko ngir mu ñëw màggal see ci ñoom Touba xëy na loolu teg na teel nañ ko yëg ay alerte am bañ fànq ko mu jën ñëw xam nga lu leen may doole bañ ñemee invité ab góor jigéen ni ko ñëwal nga màggal si ñu Touba parce que daaw dañu fee nekk di fo ñu dal ci seen kaw imaam ya doon dal ci seen kaw nit ñi wëlbati ko dal ci kaw imaam yooyu loolu tax ñu am fit def ba wëlbati ko di woo ab góor jigéen ni ko ñëwal màggal si ñu Touba yooyu nag mbokk yi day dañ mbokk yi Cheikhul Khadim desul bokk ak moom ci deret Cheikhul Khadim pas-pas la ñuy bokkee ak moom képp koo xam ne yaa ngi moom bokk bëgg jaar ci aw yoonam fas yéene defe ay ndigalam bokk bàyyi ay teram ci njaboot ci biir njabootam nga mbokk yi ñun ñii di wax kenn gënuñoo doon njabootu Cheikhul Khadim te lépp lu ñu gis ci dëkk bi lu bokkut ak li Sëriñ Tuubaa bëgg incha allah luñ ci mën danañ ko def mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne it warees na cee taxaw ci dëkk bi mooy bu ñuy jub màggal plateau télévision yii nga xam ne dañu fay invité ay nit ñi ñëw ne dañuy waxtaan ci sëriñ bi wala dañuy waxtaan ci màggal gi te ñu bari ci ñi invité bu ñuy ñëwee njaaxum ya gën a rëy ñoo koy wax ci kaw plateau yi lii nag liggéeyu waa Rawdu Rayaahiin la danaa ci ñëw maa ngi seetaan mbokk moo xam ne ñu ngi ko invité ci benn plateau ci télé bu mag fii ci réew mi muy firi wenn bayitu Cheikhul Khadim yaqudu lil muxtaaru
wal alu maa sihaabihi yaqiran yaqiini tamaa. Cheikhul Xadim nee na yonent yàlla muxtaar muy Seydina Muhammad nee na moo ko ñooñam ak i saxaabaam ombatal nañ ma ay bernde. mbokk yi du bernde lekk ak naan de waaye bernde leer la, bernde màqaama la, bernde daraja yu yëkkatiku la. nee na yonent bi ak i saxaabaam ombatal nañ ko ay bernde leer ak i bernde daraja ak i bernde màqaama ba nee na fegal nañ ko muy xemmeem yëfi keneen ku dul moom. mbokk yi bayit wi xam ngeen ni ko waa ji firi ca plateau ba. nee na Serigne Touba nee na yonent yàlla Muhammad day jógee ca Madinatu Munawwara ànd ak i saxaabaam ak i ñoñam ñu ñëw ci màggalu Touba màggal si bu ñu ñëwee di defar ay berne di jox taalibe yi ci plateau boole ceeg di giñ waa ji ko dalal naan ko mu naan ko nobal yi day ñëw. subhanallah. yaqudu lil muxtaar wal alu maa sihaabi xiran yaqini tamaa. ana lii fan la nuróog moom li muy wax. lii Cheikhul Khadim li wax fan la nuróog leen di wax. ba waa ji di yéem li muy wax mu ne ko ki nga xam ne kay wax na ne wala yahab tawxiida kulli mursali yaa ma wahabtali ujura rusuli. nee na suñ borom moom mooy nettali de mu ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne yàlla may na ko tawxiidu yonente yépp may ko seeni jëf. ma ne ko subhanallah, xanaa moom xamul li mu wax wala yahab tawxiida kulli mursali. mu ne yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid ju toll ni ja nga mayoon yonente ya. tawxiid joojee la ko yàlla may moo tax mu mën a dékk lore ay noonam ba mën a del si wat loolu la wax de. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid ju toll ni ja nga mayoon yonente ya. moom mu firee ko ne suñ borom may na ko tawxiid yonente yëpp. yaa ma wahabtu li ujura rusuli, yow mi nga xam ne yaa ma may ma am tiyaaba ju toll ni tiyaaba ja nga mayoon yonente yi. moom mu firee ko ne yoolu yonente yëpp suñ borom may na ko suñ ci wax. te mbokk yi njaaxum yi ñuy wax ci turu yoon wi dafa bari. kuréel gi di Rawdu Rayaahiin lii seenub liggéey la ndax Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo amee turaasa ilmiya ndonal Seexul Xadim ci xam-xam ñoom ñoo ko yor. kon nag war nañoo fexe ba képp kuy waxati ci yoon wi ñu organiser ko ba muy jaar yoon. ndax kat buñ ci amee ndigalal sëriñ bi muy Cheikh Mountakha mën nañoo bind mboolem télé yépp ay note jox leen ñu amee seen adresse. bépp télé boo xam ne da ngaa bëgg organiser plateau bëgg ci yoonu murit ñu fa ñëw waxtaan la doo contacter kenn waaye da ngay contacter Rawdu Rayaahiin ne dañoo soxla ay waxtaankat ku ñu waxtaanal ci nangam ak nangam lañ bëgg. su ko defee ñoom ñu tànn ay boromi xam-xam yu ko mate ñu yebal leen fa ñu dem toog su ko defee ñooña la ñuy wax danañ ko xam waaye bàyyi nit ñi sama classe gi gépp ñu leen invité ñuy dem ci plateau yi te ñun ñëpp ay wutkati xaalis rek lañ. lu ñu def ci suñu poos rek moo ñu tax di wax. su ko defee boo demee booy wax da ngay seet loo xam ne boo ko waxee nit ñi daanuy jël ndax miin nañ boo waxee booy wax lu neex ci plateau yi booy noppi nga dégg ñiy woote may naa la oto ñii di woote may naa la terrain ñii woote may naa la nangami million. su ko defee ñun ñëpp dañuy daw di njëkkati plateau yi. mbokk yi lii bu amee njaaxum rek am ndax bu fekkee ne ñun dañoo dem ba fas yéene ci waxtaan yi ñuy waxtaan ci lañu fas yéene di joxe njël ci lañu fas yéene ami oto ci lañu fas yéene tabaxi kër. mbokk yi du duñ wax dëgg de ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngay fexe wax lu neex nit ñi rek ngir loo am yooyu nag mbokk yi dafa war a jóge ci yoon wi. bokk na ci xewet bii nga xam ne dafa xew ci biir ndaw yi ci dëkk bi ñu di ko wax ay daanu yësi ay ndomb yu ñuy takk lay doon mbaa ñu doon saafara soo xam ne dañ leen koy toggal jox leen ko ñu naan ko. mbokk yi diir bu gàtt bu nekk nga dégg ñu ne barab sàngam ñaari ndaw doon nañ fa xeex kenn ka jam na paaka morom ca. ana la koy waral mooy dañuy faral di takk ay ndomba yoo xam ne boo meree rek mbaa nga fekkee sa xulóob jàmbur daal di daalu jël te ñoom ñi koy def ñëpp koo ci seen muy dem fi ne ma ngay doxantoog paaka. moo tax jamante bi bari ci dëkk bi rayante bi bari. bi ñuy jub màggal woo naa genn kilifa ci kilifa yii nga xam ne ñoo yore xuddaam ñooy wax Xuddaamul Xadim ne leen lii yéen a ci war a wax ginnaaw yéen a war a sàmm dëkk bi ci lu fi dul noona ngeen jëlee ko fi. lii ñi koy def ci dëkk bi ay sëriñi tariyaax lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi gone yi di dem di leen weexal ay alal ñu leen defal ay ndomba ñuy amee ay paaka di jamante
boo demee ci garage yi sareet yëpp xale boo seen tey ji muy dox ma nga ngànnaayoo paaka ci tubayam boole ca takk ndomb ak yës yi ku ci xuloo léegi daal di daanu yës yi daal di jam sa morom su ko defee ca rajo yi ngay dégg ñu naan Tuubaa la xewe rafetu mbokk yi te defee war a jukk loola nag yéen waa Xudaamul Xadim seenub liggéey la ci li ñuy daaneel mbokk yi mooy ñàkkum ndox mi nga xam ne moo am ci dëkk bi ci màggal gi mbokk yi Touba fanweeri forage ak juróom-ñaar lañ wax ne moo fi nekk semaine bu màggal mboolem ñeenti xibla yi ci dëkk bi yépp amul fenn fa am ndox lu xew ci fanweeri forage ak juróom-ñaar dëkk bi fenn amu fi ndox lu ko waral dimbalewuñ Seexul Xadim de ndax dem ba ci jamonoy màggal nit ñi ami gan te kenn mënta gestadiku toog ba wax ak say gan ndax ñàkku ndox dëkk bi ñëpp yi rooti ñi di wari oto di rooti ñi di takki saret ba ci moto yi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël ay bidon teg ci seen i ginnaaw moto dem di wuti ndox kenn tël toog ci seen te dëkk boo xam ne nee nañ fanweeri forage ak juróom-ñaar ak fa mbokk yi am na yeneen i dëkk yu mag yoo xam ne benn forage dafay nekk dëkk boobee forage baa leen di man nandal yeneen dëkk ya ko wër yëpp dañuy xëcc ci forage boobu forage ba di leen màndal te fukki weer yeeg ñaar doo dégg mukk ñu ne benn robinet tëj ñu fa ay mbokk yi dëkk bii di Touba fanweeri forage ak juróom-ñaar nekk fi bu màggal jotee benn forage du am ndox te moo ne day li forage yi di tëj forage bii nga xam ne mooy jaay ndox mu neex moom diiran màggal gi du tëj oto yi dañuy ñëw di duy déeku waaw lu tax forage yi ci des di tëj ba noppi forage bii jaay ndox mu neex moom du tëj lu ko waral lan moo ko waral moo ne ñu ngi wane ay wan yu ñu tëj bu màggal di dëgmal ñu ngi wane ay tiwo yi ñuy dagg ñi ngi leen di tuumaal nag li nag ñi yor ndox mi ñoo ko moom parce que ñi ngi leen di tuumaal ne seen ndox mu neex miñ yore moom lañ bëgg a jaay moo tax saa su màggal ñëwee ñu arrêté ndox yëpp ba ndox du am ci dëkk bi ngir ñu mën a jaay seen ndox mu neex loolu nag bu fekkee ne dëgg la tooñ nañ Seexul Xadiim ndax wooteel ko bis ci dëkk bi ñeenti xibla yi fu ne aw nit di fa jógee adduna si fu nekk aw nit di fa jógee ñii di vari avion ñii di vari terrain fu nekk aw nit di fa jógee ñu ñëw ba ci biir jamonoy màggal toq ndox amul ci dëkk bi ñëpp du rootaani loolu ñaaw la bokk yi te lu ñu war a taxaw la yéen wul maanaam te kenn mënu koo layal fanweeri forage ak juróom-ñaar nekk ci dëkk bi war a ndox amul ci dëkk bi loolu yéen wul maanaam mbokk yi kenn mënu koo layal maa ngi leen di gis nag ñoom ñëpp ñu ngi lay ñoom ñu yor forage yeeg ñu yor ndox mi waaye mbokk yi fanweeri forage ak juróom-ñaar ci dëkk ba noppi jamono yi semaine bu màggal gépp toq ndox amul ci dëkk bi loola mënee su koo layal mbokk yi mënee su ko layal niñ def ba ndox mu neex di am du manqué mukk buñ ko defee ma ne ndox mi nga xam ne dañ ko soxla togg di ci sang ak di ci sangoo ko raxas mën naa nekk mën naa am nañu dimbali Cheikhul Khadim ci dëkk bi mbokk yi kon nañu wàcc fi suñu kàddu insha allah ba yeneen jëmmi jamono yaxfirullahu li wa lakum wa li muslimin